wajal kalami rasidan wa mursida wa fikrati nawir waxal bi arsida xada fakka xabala xada basta fadala fa durru wala wala fu jaayi mbokk yi ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaara te di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen fi ñu baaxoo woon di leen nuyoo di leen ñaan ngeen abonné tey partager vidéo yi tey laal seen bi bu fekkente ne liggéey bi neex na leen yow mi nga xam ne gan nga ci seen bi ñu ngi lay ñaan nga abonné tey partager vidéo yi yow mi nga xam ne dangay tuux mbaa ngay naan sangara wala ngay jël alalu jàmbur wala nga yor gone gu dëng ba nga xam ne ci boppam kenn mënatu ci moom dara jàpp nañ ne kenn mënatu ci moom dara la tax na du min rahmatullahi amal nañ leen ay saafara yoo xam ne gratuite la fii ba koor gi passé incha allahu rabbi yow mi nga xam ne danga bëgg bàyyi tux wala yow mi nga xam ne danga bëgg a bàyyi naan wala yow mi nga xam ne danga bëgg a bàyyi moy wala yow mi nga xam ne ci boppam danga yor gone gu dëng ba mu tëx la incha allahu rabbi mun nga woote ci numéro bi 77 118 72 73 yow mi nga xam ne danga bëgg a tabbi ci groupe université asrar bi incha allah mun nga jaar yow it ci numéro boobu yow mi nga xam ne danga bëgg listixaarlu wala ay ñaan incha allah mun nga jaar ci numéro boobu tey nag ñu ñëw ak yéen ci luy bijji wërsëg ak ubbeeku bu yéeme ba nga yëg ci sa bopp ne ubbeeku nga te kenn dootu la yërëm ci kattanu sunu borom boo defee lii loolu mooy lan dangay bind aaya bi ngay jàkkarloo mooy wala tamudanna aynayka illa ma mata'ana bihi aswajan minhum zaharatal hayati dunya li naftinahum fihi wa risqu rabbika xayrun wa abqa waaw ñaata nga koy bind mooy juróom-ñaari téeméer ak juróom-ñaar fukk ak juróom-ñaar nga wut xeeti pièces yi am ci réew bi yëpp incha allahu rabbi bu dee ci bitim réew nga nekk nga wut seen pièces yooyu bu fekkente ne fii ci réew mi nga wut pièces su réew yi incha allah ci réew bi nga nekk rek ak pays bi nga nekk rek ci pièces su xaalis yooyu ngay wut bu dee yow mi nekk Sénégal dërëm ngay tàmbalee ñaar dërëm juróom fukki dërëm ñaar fukk ñeent fukk juróom fukk téeméer nga boole kook saafara bi sangoo ko juróom-ñaari fan ak bintu Sudan parfum bi ñu naan bintu Sudan boo ko amul nga wut parfum bu amul alcool rek nga boole kook moom sangoo ko juróom-ñaari fan di nga gis lu kéemaane ci sa wàllu wërsëg waaw alal dina la yomb alal dina la wuy si fu ne dina jóge xibla bu ne di la wuy si incha allahu rabbi ci kàttanu sunu borom ñu yem ak yéen fii ba beneen yoon incha allah assalaamu aleykum wa rahmatullah